na kon damaa bëggoon ngeen may ma ndax comme suñ borom dogal na sëriñ Sam moom daanaka fu ci jëmm bind rek bala ngay am jàmm indil ma ko dafa am jëmm joo xam ne moom dafa maa indil benn marsiya ci sëñ Sam boo xam ne musumaa gis lu ne rafete même man bi ma bind bii mu ma indil moo ko gën a fort moo ko gën a rafet jëmm jooju mi ngi dëkk Thiès di jàngale alxuraan ca Ndakaaru ñu di ko tuddee Abdul Xaadir Siis moom nee na bakat alayka sama wal ardu wal basharu wal jinnu yaa saamu wal baydaau wal xamaru bakat alayka ahadisu rasuli muhammadin alayhi salaamallaahi wa suwaru nee na ko yow sëriñ Sam bi nga génnee jamono asamaan jooy na la suuf jooy na la nee na ko jant bi jooy na la weer wi jooy na la mu ne ko jinne yi jooy na la ni la nit ñi jooyee lan mooy firndey dëggu waxi Abdul Xaadir Siis moomu bu Firawna ak waa këram alxuraan nee na asamaan ak suuf jooyu leen ba ñu dee xuqal bukaawu ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati comme waxam ji firi na waxi sëñ Tuubaa jooju firi na waxi alxuraan jooja nee na ko bakkat alayka ahadisu rasuli muhammadin alayhi salaamallaahi wa suwaru nee na ko yow sëriñ Sam Mbaye bi nga génnee jamono hadiis yonent bee njëkk a yuuxu di la jooy saari alxuraan yépp a yuuxu tamit topp ca di la jooy waxat bakaal fiqhu wa tawxiidu wan taxaba wali tasawufi damun laysa yanhasiru nee na ko yow sëriñ Sam fiqhu lislaam jooy na la xam-xamub tawxiid jooy na la ñoom ñaar bay yëkkat xam-xamub tasawuf jooy na la jooy yoo xam ne rongoñam yi dootul fer moom tasawuf bakkat alayka layaali yaab na ahmada mbay wa anhurullaahi wal asfaaru wa zuburu nee na ko yow doomu Cheikh Ahmadul Kabir Mbay guddi yi jooy na la guddi yi nga daan fanaanee xoola jooy na la dex yi ci àdduna bi mi ngi lay jooy téere yaa ngi lay jooy mbind yaa ngi lay jooy alayka xat bakatil ayaamu jumlataha wa ashhurullahi wal awaamu yaa wazaru nee na ko fan yi nga doon dund ñu ngi lay jooy weer yaa ngi lay jooy at yaa ngi lay jooy yow wéerukaayu baatin boobu lisaaka ab kii alayka dëhra murtajiyan ridal ali fi bukaa'i fa huwa muqtadiru nee na yooyu yi la jooy kat moo waral bu ma la jooyee man wàcc naa nee na ko yooyu yi la jooy moo tax maa ngi lay jooy diirub jamono te jooy yi ma lay jooy maa ngi ciy yaakaar ngërëmal yàlla miy aji kawe yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan gi irja ilallaahi mardiyan faqad shamalat xayraatukal kawna wabshir jaa aka zafaru nee na ko yow sëñ Sam dellul ca yàlla ma nga jóge woon dellul yaa ngi fay fekk ngërëmal yàlla lu dul jeex nee na ko sa barke bi matale ne mboolem àdduna bi nee na bégal pajug aaju dikkal na la yow sëriñ Sam luy firnde ci loolu sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxoon keroog Seydina Aliyun keroog xaswatu Xaybar bi Seydina Abubakar jëlee raay wi song muntu ubbi tata ji Omar jël raay wi song muntu ubbi tata ji Osman jël raay wi song muntu ubbi tata ji sallallahu alayhi wa sallam ni bu subaa danaa jox raay wi ku yàlla bëgg yonent bi sopp ko saxaaba yi kenn ku ne yàlla nay man ñu yeewu suba teel mu ne ay na Ali ibn Abi Taalibin Aliyu ñëw mi nga wànnante bët yi xonq cooy ba gisul fu muy jaar sallallahu alayhi wa sallam ñaan taf li ci bët yi ne jabb Aliyu jaasi ji ne ko ana looy liggéeyal jaasi ji mu ne tey ma sadd ko yéefar ba mu ñaaru ci sama kanam sallallahu alayhi wa sallam ne ko la an yahdiyallahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humuri naam benn jëmm boo orienté ba mu jaar ci diine yàlla ji ragal yàlla bàyyi caaxaan fëcc àdduna moo gënal suñ borom jur gu xonq cooy nga dugal ko ci lislaam yàlla alal ji yitteelu ko waaye xol bu jubbanti ko jaar ci njub moo ko yitteel kon pajug aajo gii mu ne ko bégal pajug aajo dikkal na la ci liggéeyu sëriñ Sam la yépp xat kunta bil urfi amaaran wa kunta kazaaka an manakira tanhaal kulla yaa xamaru an manakira tanhaal kulla yaa xamaru nee na ko li doonoon sa métier yaa doonoon digle waa konub yiw yaa doonoon tere waa konob lu ñu fakk yow weer wi yàlla taaloon ci kaw suuf ngay leeral mboolem waa adduna kam min zalumin jahulin xuttahoo li ridal baaqi wa sax saata anhu ma bihi dararu nee na ko yow sëñ Sam ñaata ci doomu aadama ñoo réeroon sànku tooñ seen bopp tooñ yàlla mi leen sàkk nga wommat leen bañ àgg ca yàlla nga soreel leen lépp luy lor xat kunta fii naa siraajan xat yu niiru fa la maa xibta fa annaa nooru mustatiru nee na ko yow sëriñ Sam da ngaa doonoon làmp bu leer ci suñu biir nee na ko ba nga ñu fàddoo la leer ga tàmbalee nëbbu xat kunta tajzubunaa lillaahi jalla kama xat kunta lil xayri tahdinaa lakal busharu
nee na ko yow sëñ Sam yaa ñu daan xëcc di ñu jëme ci yàlla nit ki nga xam ne da nga daan gindi mboolem bindee fii di leen jëmee ci yiw wa jaaxatta yaa cheikh fi rahmaani xaqa jihaadihi wa axlasta hatta jaaka alxadaru nee na ko jihaad nga ci yàlla dëgg-dëgg jihaad ñooñu alquran di wax walladina jaahadu fii na lanahdiyannahum subulana nee na ko jihaad nga ci yàlla dëgg-dëgg jihaad yow sëriñ bi sellal nga dëgg-dëgg sellal ba dogalub yàlla bi dig na la de abshir bi jannaati adnin isli rabbika dayfan sirta wa huwa karimun jaaka alfajaru nee na ko bégal ci jànnaat àjjanay sax jooju la suñ borom di beer ndeele nga doon ak gan ca suñ borom te yàlla moom nga xam ne moo lay ganale mooy aji tedd ji yàlla na la leer dikkal gu dootul fattati mukk xat kunta muttaizan yaa cheikhu saamu wa waizan wa kunta ilal xayraati tabtajiru nee na ko yow suñ saam bi nga daataan waar nit ñi yow ci sa bopp yaa njëkk a waaru dangaa waaru ba noppi soog a waare suñ bay jaxate waxoon ne te bul ziyaare ndare ñaar koo xam ni kii dana la waar ngay waaru baa nga di ko waar muy waaru lii rek ay solo te boo gisul nag ñi la ñaar toogal sa kër te waara waar sa bopp moo gën jóg di waar aw nit ñu naan yaa am solo mu ne bul ñeeka mbooloo ma war muy xàqtaay ak a ree ngir lee mu wéet ak paxam rek ak jëfam ne selaw bul jóg di waxtaane bul jàmbat ku gëj ci sa kër kuy sooke jëw fu mu gëj lor gëj fa sant la yow nee na ko xat kunta mu taysan yaa cheikhu saamu dangaa waaru woon yow ci sa jëmmi bopp wa waa isan nga soog a waar bindee fi wa kunta ilal xayraati tabtadiru yaa njëkkante aw yiw soog a xëcc bindee fi ñu njëkkante ji yiw woowee li diini kunta imaadan yaa muallimana bila miran bi ka kaana diinu yaftaxiru nee na ko xam nga ab bâtiment ba lay taxaw faw mu am colonne yu ko yenu nee na ko yow sëñ Saam yaa nekkoon colonne bi yenu diine ji yow mi ñu xamal nee na wax ji mu wax amul werante nee na da ngaa nekkoon di jëmb joom ne diine ji daf la daan tiitaroo gi la damoo anta lisil juhala allamta li sufaha munabbi an bika anhum zahza alxararu nee na ko jàngal nga way réer yi ñi dese woon yee nga leen soril leen lépp luy xeetoog war ayeete li diini rab an kaana mundarisan nee na ko yaa fekk pàkk boo xam ne bii dafa raafoon màggat kenn jegewu ko nga dundal ko ci diine ji nee na ko am na pàkk bu fi gaa yi bàyyi woon yow sëñ Saam nga ñëw dundal ko pàkk ba mooy la yéen ñëpp xam ngeen ko mooy lan mooy pàkkub tasawu turi gaa yu baax yi gaa yëpp xam di ko wax léegi ndax dañ koo jàng ci téere yi boobu pàkk moom sëñ Saam daa fekkoon mu raaf kenn xamu ko woon kenn tudd ko woon moom pàkkub tasawuf foofu moom moo ko fekk muy ab gajj mu toj ko buddi garab yi xanaa bi bayaat jotee la soog a ñëw nag gaa yëpp nag soog a jub na waaw dégg naa fi jamono yu yàggul ñu invité ay borom yi xam-xam yu mag te borom xam-xam yu mag lañ sax ñu invité leen ci rajo waaye diggante suufi ak mutasawif dong mënuñu koo tàqal te ñooñu ci réewu naar yi la ñuy jànge doon ay borom yi diplôme yu mag suufi ak mutasawif dong mënuñu koo tàqal moo waral kon nee na ko am na pàkk ci diine l'islam moom amoon na fi pàkk bu raafoon moom bi nga ñëwee yaa ko dundal jazaaka xayral jaza man huwa muqtadiru nee na ko borom kàttan gi di yàlla na la fay ngeen ji fay xat kunta tubdi siraatal mustaqima lana yaa cheikhu saamu na anna bika dararu nee na ko foo toll feeñal siraatal mustaqim rek nga fi nekk woon yaa cheikhu saamu nee na ko yàlla na la lori suñ borom sori xat kunta xayra tabibin lil qulubi maan shafayta wallahi mardana lakal faxaru nee na ko yow docteurub xol yi moom yow la ko yàlla defoon te docteur yi xol yi bu ñu dajaloo yàlla daf laa defoon nga nekk ngeen ji docteur nee na ko suñu feebar yépp suñu feebari xol yépp yaa ko faj wa kunta tusiru linnaasi lhuda wa turihimul haqaiqa anta sayidul xafiru nee na ko am njub rek nga daan feeñalal nit ñi daan leen woon dëgg-dëgg mbir yi yàlla def la sang boo xam ne bii waa ji protéger njëgg mi ba gaynde du leen song yore fetalam bukki du leen jege nee na ko noonu nga doon aare gaa yi jëm ci yàlla kan ci ñun ñi daan jàkkaarloog moom ak di ko ziyaare kan moo ma sa am suñu saam ne la jàkk peru bëtam bii fixé ci yow nga xam ne wóor na la ne yow lay xool kan moo ma soon a am lool man di mosuma ko gis ñi jàng melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam téere yi ba mu jeex nañ gëstu
yonent sallallahu alayhi wasallam nit Moussa mu ne la jàkk nga xam ne wóor na ko la yow lay xool teru bëtam yi gis maanaam sëñ Saam doon na la jaaxal nu muy xamee ne yow yaay diw ndax mosoo am mukk mu ne la jàkk ba mu wóor la ne yow lay xool wa kunta lil xayri xawaalan wa kunta lahu li wajhi rabbika faalan kaman sabaru nee na ko foo toll yaa ngi daan wax aw yiw waaye foo toll it yaa ngi daan jëf aw yiw wa kunta lil awliyaa il asfiya al uzama maan muhibban li wajhi llaahi yaa wazaru nee na ko cofeel ba cofeel gi feeñ ci say siit ci say wet moom nga soppoon wàllu yu yàlla yi ak way sell yu màgg ya laa siyama cheikhu mawlana xadimu rasulillahi man siituhu fil kawni muntashiru nee na ko rawatina nag suñu kilifa gii di xaadimu rasul nga xam ne dara jaam dafa wesaaroo ci biir adduna bi kooku moom soppi gi nga ko soppoon kenn nattabli wu ko fa ahluhu bika xad sarru jamiuhumu kazaka tullaabuhu lam yanhukal kadaru nee na looloo mu waral mboolem ñooñu Cheikh Ahmadou Bamba yépp soppoon la yow Sëriñ Sam digganteem ak Sëñ Abdu Laat moom nit xaju fa woon gis ngeen mbindi Sëñ Tuubaa yooyu lim ci doon nettali ba àgg na ci nee na am na ma lu ma Sëñ Abdu Laat jox loo xam ne du ma ko nettali kenn di ko dégg nee na ko ma ne noonu la taalibe yi Sëñ Tuubaa it soppi woon de nee na yàlla bu la nëx-nëxi àdduna ak yu àllaaxira jublu yow Sëriñ Sam waa laytahu wa bihi qad kunta muqtadiyan wa kunta tamdahu wal mathu mustahiru nee na dangaa méngoo woon Cheikh Ahmadou Bamba di ko roy Sëñ Sam àgg na ci nee na ne jàkk futub Sëñ Tuubaa dong dana def ci moom ci yàlla loo xam ne genn jaamu yàlla mënu ko koo may na jàkk mas naa am conférence bu mu doon def Ndakaaru ba ma ñëwee ba ci wetam déey ko ne ko Ihya Ulumuddin bee maa ngi koy jàng guddi laa koy jàng waaye bu ma demee ba tàyyeel ba bëgg a nelaw su ma jëlee sa photo laay def xàmmee ko kaay su ma la nee jàkk rek damay dal di sawaraat nelaw yi dal di toxu mu dal di dar gémmiñ gi waaye kamaate di nu tuddaana yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bor boo lebre rek moom lay fay noo soppe gaa yi gën a jege yàlla suñ borom dana la fay ñu la soppe noonu Sëñ Sam nii ko nit ñi di soppe dañ mënuñu koo gàntu borom rek lañ koy fay fa mu tegoon gaa yi suñ borom yooyu faw rek doomu aadama yi teg ko xat kunta doon boo xam ne yaa daan tegtal nit ñi Sëriñ Tuubaa damaa mës a dox ba àgg pompier fekk jëm yoo xam ne ña nga dajaloo am waxtaan wuñ doon def waaye am na ci jëmm joo xam ne ji keroog ca la ma ko doon leeral àgg naa ci ne ko maa ngi sàkk nga wax ma yow ndax li Sëñ Sam tax nga xam ko ci Sëñ Tuubaa bu tudd Sëñ Tuubaa da nga ko bu ñu tudd Sëñ Sam da nga ko xam ci Sëñ Tuubaa mu ne ma déedéet fa fekk booba am na waxtaanu fu mu àggoon ca loolee laa demee aw layam ilayhi kunta dalilan qad yuwassiluna yeneen ko yow Sëriñ Sam da ngaa dooroon suñu tegtal boo xam ne bi yaa ñu daan àggale ci Sëñ Tuubaa bari yaa na nu nit jàppe Sëñ Tuubaa te Sëñ Sam la won la waral tax nga jàppe ko noonu rawatina nag ndaw yi mujj nga xam ne gisuñu Sëñ Tuubaa gisuñu woon lu ca bokk na dañuy ziyaare ji rek ak di dem ak ñëw nee na ko giñ naa ci yàlla ne say jëf sant nañ ko te lu siiw la fa zikruhu kaana hijiraaka zikra mahabbatin wa zikra sana insanuhu safaru nee na ko xalaat Sëñ Tuubaa ak tudd ko moo doonoon sa yitte yi gën a kawe te fàttaliku cofeel nga ko daan fàttaliku ak fàttaliku tagg goo xam ne gi pajug aajo taaral na ko ab kii alayka wala ansaaka fii abadin bindkat bi nee na ko yow Sëriñ Sam danaa lay jooy faw duma la fàtte mukk ba saa di taxaw wa kayfa ansa hakiman xawluhu ibaru nee na nan laay fàttee benn charge boo xam ne bii waxam yépp ay xalaat la lu lay delloo ci yàlla ak di la fàttali yàlla nee na jëmm jooju naka laa koy fàttee mu ne fa faqdu mislika yaa cheikhu rida yaa cheikhu radiyu raziyatun takaadu laal akbaadu tan fatiru nee na ko ñàkk la yow ñàkk ku mel na yow Sëriñ Sam yow sëriñ bu ñu gërëm boobu ñàkk ku mel na yow nee na ko musiba la moo xam ne mën naa toj ay res mën naa toj ay xol ci dënnub ka la ñàkk ab kii alaykal bukaal xansaay is bi axiyaha saxriqat fuji at yaa ayyuhal wasaru nee na ko xam nga jooy yu ma lay jooy yow Sëriñ Sam jooy yu mel ne ndaw soosu ñuy wax xansaa ba mu yëgee ne mbokk ma ñuy wax saxru dee na ca toolu xare ba jooy yu metti yam ko doon jooy nee na ko jooy yu toll noonu laa lay jooy yow Sëriñ Sam uhiyika bi zikri yaa man qad badat bika lii xayraatu muhyin mumiitan laysa yuxtadaru nee na ko danaa lay dundal yow Sëriñ Sam fu ma toll
yow mi nga xam ne feeñalal nga ma yiwu yàlla miy dundal yiwu yàlla miy rey ku dee nga xam ne kenn du ko rob moom yàlla yiwam bépp yaa ma ko feeñalal moo waral fu ma toll di la dundal ci xalaat ak di la tudd ak di bind di la fàttaliku xat kaana xawlu ko faslan yustanaaru bii ila maarifa laa tubqi wala tazaru nee na ko yow say wax yow sëriñ Sam say wax da daan feccati lu taqaloo daf daan leeral lu lëndëm da daan xëcc doomu aadama yi di leen xamal xam-xam yoo xam ne yii du desal dara du bàyyi dara lu matal leer dina ko leeral aataaka man an manaamin xat alaahika man min indihi wa uluman wantafal kadoro nee na ko yàlla mi nga xam ne jomb naa dajent wala mu nelaw yàlla moomu joxoon na la ay sagesse jox la ay xam-xam yoo xam ne yii sa bindee fi jamono néew nañu ko am nee na ko mboolem nëx-nëx yi dàqu woon na wacc la fi xat sutta ilman wa aadaban wa maarifatan man kaana bil ilmi wal aadabi yaftaxiru nee na ko yow sëñ Sam mboolem ku fi tiitaroo xam-xam ak xam-xamu ëdëb littérature nee na ko yow sa ngoon nga jëmm jooje ci xam-xam ak xam-xamu ëdëb ak xam-xamu maarifa loolu am na ci lu ci gën a dolli firnde jamono yi ko fi suñ borom jëlee bi ko fi suñ borom jëlee am na benn rajo ci rajo yu nekk Ndakaaru ñu invité fa benn borom xam-xam bi ñu ko laajee ci sëriñ Sam daf ne li ko jaaxal ci sëriñ Sam mooy borom xam-xam yi yépp dañoo jàng ba ñëw waaye buñ mësaan a tase ci benn table kenn ku nekk da ngaa spécialisé ci benn matière kenn ku nekk domaine bi nga spécialisé sëñ Sam moo la ca man kenn bokkut ak sa morom wet gi nga def taxasus te wet gi nga def taxasus sëñ Sam la ca man nee na loolu la ko sëñ Sam jaaxale woon loolu lu yomba leeral la sallallahu alayhi wa sallam nee na man amila bi ma alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam nee na kuy def loo xam jëfe ko suñ borom doon loola xam-xam bu génn téere yi ndax seetlu ngeen ne ak mujjam boo ko masaana laaj ab laaj lam lay njëkk a tontu du nekk ci benn téere bala lay waxaat lu nekk ci téere rek kàddu yi ci mujj lay soog a dellu si loolu man natt naa ko ba tey pour dëggal loolu am na benn waxtaan si woon fii bés boobu sax fekk na mu nekk ci feebar dëgg ca suba sa ba mu nee ma dem naa ba ñëw ma ni ko sëñ bi na nga mel noonu dem nga ba ñëw mu ni ma te bànd ba it na ngeen ko wut ndax dama dem fekk leen ñu siiwee xam-xam ma wax leen lu nekkul ci téere yi. tubarkal jërëjëf tubarkal jazakallahu xayran jërëjëf moo doon mu ne ko xat kunta ati rahmaani mujtahidan mujahidan fihi lil mardaati tabtadiru nee na ko nekkoon nga di jëmm joo xam ne mujtahid nga woon ci topp yàlla di jihaad tamit jëm ci ngërëmal yàlla foo toll di ko njëkkante man day daam sëy moomu nelaw nga xam ne moo daan taseti kaseti sëriñ Sam yi nettali noonu ne ma benn bis dem na Louga jaar ci kër gi ci jumaa ji ziyaare sëriñ Sam nee na ba waxtu reer jotee ba ñu indi reer bi sëñ Sam daf ne ko xanaa ma wéttali la rek waaye man de ba ma bàyyee reer ak léegi ren la ci juróom-ñetti at gaa yi nañ natt suñ bopp foofu afnaytu umraka fii kasbil ula alanan tasa wa takdahu lam yarkan lakal xawaru nee na ko sa dund gépp jeexal nga ko ci sàkku daraja yu kawe yi ci lu fés foo toll yaa ngi jëf yaa ngi sonn nee na ko aji war mus sa jàng jëm ci yow fa ma takaasalta yowman an ridaahu walam taxful ani shukri yowman sarrakal xadaru nee na ko mosoo tàyyel benn bis ci sàkku ngërëmal yàlla mosuloo sàggane mukk sant yàlla foo toll nee na ko yàlla na la dogal yàlla boobu la dikkal yàlla na la bégal xoolal jëmm ji nga xam ne dem nga ba yor feebar boo xam ne téeméeri nit bu leen dajoon ña nga hôpital ñu di leen seet taxulaa toog foo toll di dugg ci oto yi di wàcc xoolal kebe ndëkk te keroog bañ fa mujjee tase tem ne ma danaa la kalaame te ma daw dem làqutu ji xoolal bisub keroog bi waa ji di yëkkati xasida yi di ko jël si bi muy dox dañ koo gegg muy terteri munta dox munta taxaw ndax tànk yi metti te terewu ko wuy ji woote suñ borom boobee rek yéen a ngi fàttaliku sallallahu alayhi wasallam bi mu tolloo ci tawat ju mujj ji ko génnee jamono bi Bilaal ne asalaatu ya rasulullahi daf ne bër munta jóg Aliyu ak Fadlu ñoo ko roof
mu dugg ci biir jàkk ji Abubakar bëgg a daw mu ne ko doxal jiite terewul dafa julli ji. yéen a ngi fàttali ko tawat jooju daboon Cheikh Amadou Bamba ci gànnaar loolu meloon néppanu Cheikh Mouloune Diop daga na nettali ko ci Raawu Nadim bi ba mu ne càppit Sëñ Tuubaa matt ko daf ne xel lank daanu di xam taalibe yi tiim ko di ub terewul bu ñu noddee ci jàkk ja def jénn bër ba dem julli ci jàkk ja kon nag ñoo sopp jaar seeni jaar jéem a roy seenu melo rek li wa ci rabbi karumtal elma summa bi amilta li wa ci barran taabati siyaru nee na ko ngir jëmmi suñ borom tabaaraka wa taala rek moo la taxoon di sàkku xam-xam fan yii am na jëmm ci taalibe yi nga xam ne ñooy organiser nganuk Amérique gi am na ci ku ma fekk talib mag ñuy toog di waxtaan mu ne sëñ Saamu yoonu wu mujj yoon woowu ko tawat ji dalee nga xam ne ci la indaale tànk yi nee na àgg na ci ne leen am na pas-pasu bu demee dana dellu si recruter wu ngir jàngaat anglais ba am ci niveau am ci ay diplôme yoo xam ne diplôme yu toll ne yi mu am ci arabe ak français mu ne bëggoon naa di ñëw ci Amérique di jàng ba am diplôme yu toll noonu ci anglais xoolal ka am juróom-ñaar fukki at yu tegal bëgg xam-xam toll fii ci yow ba tey moo tax nee na ko looloo tax jëmmi yàlla rek moo la taxoon di sàkku xam-xam jëfe nga xam-xam bi it dëgg jëfe nee na ko yàlla may na la biographie bu sell lam tal tamis arada dunya bi elmika bal bihil tamastari daa rabbin lahu suwaru nee na ko yow sëñ Saam musuloo sàkku mukk matière ub àdduna ak bagage yi àdduna ak alali àdduna mosoo koo sàkku kon loolu firndeel na sa wax jooju nga doon wax léegi nee na ko sa xam-xam bi li nga ci daan sàkku mooy ngërëmal yàlla mi nga xam ne saari alxuraan yépp moom la ñeel arshadta shaabaka bil ilmi sahihi nee na ko peuple bii nga xam ne moo la waroon di population Sénégal moom jubal nga leen ci sa xam-xam bu wér bi la yàlla joxoon waxat xadamtuum xidaman taaloo wa tasdahiru liggéeyal nga leen liggéey boo xam ne day kawe faw di taaru faw ba saa di taxaw law kaana yuxlidu fi dunyaam ri an waraun aw xasiyatun kunta hayyan laysa yuxtadaru nee na ko su fekkoon ne sàmm dana teree faatu wala ragal yàlla dana teree faatu nee na ko yow sëñ Saam kenn du la rob kon aw kaana yuxlidu fi dunya fiha zuudu ma adabin shaxsan la kunta lazi laa yanqadil umru nee na ko su fekkoon ne dëddu àdduna mooy tax nit sax ci àdduna nee na kon sa dund gi du jeex yow sëñ Saam aw kaana yubqi tuqaa fihim ru'an wa hudan la kunta taxludu fiha ayyuhal wazaru nee na ko ragal yàlla su fekkoon mooy tax nit des fi am njub su fekkoon ne mooy tax nit des ci àdduna kon nee na kon nga sax fii ci àdduna yow wéerukaay woowu aw kaana irshaadu xalqi laa yuxlidu fiha kunta tahya ila an tub'asa suwaru nee na ko su fekkoon ne jubbanti bindee fi yàlla yi ak jëriñ leen rek delloo leen ci siraatal mustaqim mooy tax nit di dund ba faw nee na kon sa jëmm ji day dund faw du faatu bañ di ko dekkal ëllëg lakinnaha lam takun daaral baqaa'i laha tafna wa nafda wala yabqa huna basharu nee na ko waaye daal li xew mooy àdduna moom daf dul kërug des kër guy jeex la ñun ñu fi nekk di jeex menn bindeef du fi des fa tayyaballaahu ardan xat du finta biha wasaanaha dahra yaaman taabati siyaru nee na ko yow sëriñ Saam yàlla na yàlla teeyal suuf soos yi nga xam ne moo la ëmb suuf suñ la rob yàlla na ko yàlla teeyal wasaanaha dahra yàlla na yàlla aar suuf soosee ñoŋal ko yaaman taabati siyaru yow mi nga xam ne say biographie lépp dafa teey salaamu rabbi ala xabrin yuxayyibu fihi al ilmu wal xelmu wal irfaanu wal fajaru xoolal sax moom bindkat bi dem na ba xamatul lu muy wax moom tuddatul sëñ Saam waaye nee na ko xabru bañ la denc foofa lañ suul xam-xam nee na fañ la rob xam-xam lañ fa rob fañ la rob xel ak lewet lañ fa rob fañ la rob xam yàlla lañ fa rob fañ la rob leer lañ fa rob nee na robuñ fa sëñ Saam waaye xam-xam lañ fa rob inni la ajabu min shamsin yakunu laha taxta zara maghribun yaa xawmi fa'tabiro fii moom tuddatu sëñ Saam nee na ab jant lañ rob nee na yéemu naa ca suuf soos yi nga xam ne ab jant bu doon dund fa lañ ko soole nee na jant bi doon dund nee na foofee ñu rob sëñ Saam fa la jant ba soye wax ju xóot lay wax wa ajabu dahra min badrin tuxayibo fil ardi an jumoo yaa xaw mi fa dëkkiroo nee na maa ngi yéemu weeru fukki fan ak ñeent wax ni biddiw yaa ko mujj fàdd nee na yéen nit ñu fàttaliku leen te waaru ci sama wax ji xat xay yëbat daa fi nookal elma ma karamin wa innahum zarfa elmin naa fi in sataro nee na ko gaaña la rob yow sëñ Saam xamuñ li ñu rob ñu ne ko lu ñu rob mu ne xam-xam la ñu rob teraanga la ñu rob nee na ndabal xam-xam lañ suul te yëguñ ko waaraw xasinata diinin
waaraw xasinata ilmi diini fii jadasin fii il ula wa jamilu xayri mustatiru nee na gaa yi ñu rob ca biir bàmmeel bañ la rob nee na magasinu xam-xam lañ fa dugal nee na ak kawe lañ fa dugal mboolem bañ la robee mboolem yiw yi nekkoon ci kaw suuf robaale nañ ko mu ànd ak yow xat xaye boo muftiyan kullal uloomi waa nee na gaa yi bañ la rob nañ mufti ba làq mboolem xam-xam ya ma tawaadu yi ànd ak toroxlu nag xam-xam bu rëy ba lépp daf ko booleeg di toroxlu xool leen conférence boobu nga xam ne moom la defoon Italie te gaa yi doon ko laaj lu waral ñuy biral julli fii yàlla julli fii xoolal ba mu ko tontoo ba mu daataan jeexal xool leen na mu sippee boppam ak na mu wàccee boppam rek nekku ñàkk solo ku réer ku tuuti ku xamul dara jàngul xamul ngeen di ko laaj bi ana nu ma koy tontoo waaw man tawaada lillahi irtafaa Cheikh Amadou Bamba nee na ku sippi sa bopp ngir yàlla rek yàlla yëkkati la in xibta annaa fa fii naa dëhra baaqiyatun asaaru ilmika anwaaran li man chakaroo nee na ko boo ñu fàddoo ba gisatuñ la sa jeexiti xam-xam yaa ngi fi di ay leer rek ñeel képp ku sant yàlla loolu moom moo gën a wér ci lim wax xanaa wa in madayta faqad abqayta cheikhu lana mawaisan tahtadi dëhran biha zumuru nee na ko bu fekkee ne wéy nga desal nga fi ci ñun ay waaraate yoo xam ne ay mbooloo dana ci gindeeku de fallahu yajzika an diini nabii jaza al xayri yaa man naa an naa bi ka dararu naa li ci des lépp moom ay ñaan la li ci ëppoon moom ci marsiya ba mi ngi noonu kon xanaa da nga gis ne suñ borom tabaraka wa taala te jëmm ji nga xam ne jëmm ji bind lii bi ma indilee taalif bi nee na mus sa gis sëñ Saam ki bind lii mus sa gis sëñ Saam ak i bëtam xanaa loolu doy na kii man te marsiya bu toll nii ñun ñu ko gisoon daanaka kenn bindu ko fi nag lu mel nii xanaa kii maa ne yàlla ngi noonu waaye sallallahu alayhi wa sallam daf ne al arwaahu junudun mujannada fa maa taarafa minha talafa wa maa tanaakara minha talafa suñ borom ci alastu bi rabbikum jëpp ba mu dajalee ruu yi ne alastu bi rabbikum ruu yi dañoo doon pari kuréel lu yàlla boole sësali leen ruu yoo xam ne dañoo dendoon dañuy xamante bëggante soppante ruu yu wanante woon ginnaaw sori yoon te duñu xamante duñu dend